tey la talaata fukki fan ak ñeent ci weeru novembre 2023 dal leen ak jàmm mbokki internet yi ci seen chaîne bii di Buzz Sénégal Actu ñu fas yéene ñëw ak yéen ci xibaar yi njëkk ci bisub tey bi di talaata ñu doree kook mbirum ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Sylla mi nga xamante ni mën nañ ne mooy ne ko président bu bees bu Sénat Abdoulaye Sylla mii nag ginnaaw bi nga xamante ni démb doon na waat ci kanamu naataangoom yi nga xamante ni ñooy waa conseil constitutionnel moom mooy di Abdoulaye Sylla nag moo jiite léegi li nga xam mooy président bu bees bi nga xamante moo jiite commission électorale nationale autonome ñu gën koo xamee ci Sénat moom moomee ne ginnaaw bi mu doon waat interpellé nañ ko ci nag ci mbirum ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko moom moomee nag laaj nañ ko ci naka nga gisee li nga xamante ni moo di waa DSE bañ a jox ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko fichier de parrainage bi ba tax na ki nga xamante mooy mandataire bi daal di ulbatiku dem fi nga xamante moo di Sénat te Sénat googu mën nañu léegi yaa ko jiite moom moomee nag nee na mbir moomee daal jamono jiñ toll nii du si mën a àddu du si mën a yëy du si mën a yàbbee ndax nag mbir mi jamono ji mu ngi si yoon beneen ba sa topp tamit mooy maanaam instant yi defagul li nga xamante ni mooy passation de service bala mu si mën a àddu rek daal il faut mu toog ci siège bi nga xamante ni mooy siège biñ ko fal doog a mën a àddu si mbir moomee nag si fàttali ki nga xamante ni mooy si saaba si fay dafa sàkku woon ne Ousmane Sonko mii nag turam bi nga xamante moom lañ génnee si liste électorale yi nañ ko siy delloowaat ba tax na mandataire bi demoon fi nga xamante mooy DSE pour mën a jot li nga xamante mooy fichier de parrainage bi waaye bi mu fa demee ak léegi daal mënul fexe ba jot si li nga xamante ni mooy fichier boobu noonu pour mën a Ousmane Sonko mën a commencé li nga xamante ni mooy ay parrainage am